بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daaray taarixul islam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bouskhayri ñëwaat nañu ci daara ji nga xam ne mooy taarixul islam di ci def ay jàngat ak ay fàttaliku ak ay fàttalante li nga xam ne mooy taarixul islam. bu nee taarixul islam nag comme ni ma koy waxee bis bu nekk mooy wax magi lislaam nag nga xam ni ca Abu Bakr la commencé gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. pare woon nañ ci Abi Bakr ba dugg ci Umar dundam. wax nañ ba tàyyi nag daan ni li taarix indi lépp mën ñu ko indi ci WhatsApp, mën ñu ko sax bind ci téere, foog mu am yu ñu bàyyi donte boroom xam-xam yi góorgóorlu nañ bu baax a baax ba indi lu bare wante ñoom loolu ñu fàggu lépp ñun pour di ko waxaat ci lu mel ne WhatsApp yi dafay du mën a nekk. tey nag dañuy ñëw ci Umar radiyallahu anhu génnu àddunaam. ku ne xam na ni Umar radiyallahu anhu fukki at la def ci xilaafa gi, te fukki at yooyu di fukki at yu barkeel, fukki at yoo xam ni maanaam fukki at yu kenn dul werante ci wàllu maandu, maanaam fukki at yu maandu mooy fukki ati Umar, di fukki at yu gën a barkeel ci dundu jullit ñi gannaaw dundu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon fukki ati Umar bokk na ci fukki at yi gën a barkeel, donte yu Usmaan wax dëgg yàlla fukki at yu am solo la, wante yu Umar dafa am ay yu bari yu ciy feeñ yoo xam ni xëy na dafay ràññeeku ci yeneen yi, wante yépp barkeel. Umar dafa am benn xadis boo xam ni dafa toogoon ak Xudayfa ibnul Yamaan, fekk Xudayfa ma nga ca, maanaam mbooloo la. Umar ni kan moo xam ci yéen waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadisam boobu muy wax ci fitna, ku ko xam ci yéen? Abu Xudayfa ni ko xam naa ko. fitna kay al fitnatu yukaffiruha as-salaatu wa zaka. mun ko fitna kay al insaan yuftanu fi maalihi, yuftanu fi waladihi. fitna yooyu di am ci àddina nag yooyu julli ak azaka moo koy far. Umar ni waxuma fitna yooyu de, fitna googu de li may fi al fitnatu allati tamuuju ka mawji al bahri. fitna boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne buy ñëw dafay duusu comme ni duusu géej di duusoo, maanaam dafay vague géej ni muy jàllaañoo, noonee la fitna bi di ñëw. fitna googu man fi kan moo ko ci xam? Abu Xudayfa ni ko xam naa ko. Abu Xudayfa nag ma wax ni Abu Xudayfa moo doon saaxibu sirri rasulillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi kenn ku ci nekk dafa am loo jagoo. Abu Xudayfa li mu jagoo mooy maanaam Yonent bi sallam ay secret ak ay yim daan déen waxante ay nit, Abu Xudayfa la ko daan waxe. Xudayfa laa wax du Abu Xudayfa, Xudayfa ibnul Yamaan. Xudayfa ibnul Yamaan moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan diisoo ci yoo xam ne secret la, jeex na, amul kenn du ko xam. mu daan ni Umar laaj ko, daan ni ko ma fitna boobu laa nga xam ne fitna boobu Yonent bi waxoon daan ni dafay ñëw nga xam ne bu ñëw day duusu comme ni géej gi di duusoo. Abu Xudayfa ni waa xam naa fitna boobu, wante Umar yow moom fitna bi sa yoon ñëw ci. Umar ni ko mu ne ko fitna bi dafa nekk ci ab kees gu ñu tëj la, yow sa yoon ñëw ci.
Omar ni ko est ce que buntu boobu ñu koy tijji dañ koy tijji noonu wala dañ koy dajj mu ni ko dañ koy dajj. Omar ni kon nag xam naa ko baax na. après ba ñu laajee ba laajee Xudayfa ni ko dajj boobu kan mooy buntu bi mu ni ko Omar. ñu ni ko est ce que Omar xam na ni mooy buntu bi mu ne ko waaw comme ni mu xamee ni biig démb mooy biig ci guddi mooy laata tey jii comme ni mu xamee ni buñ la waxee biig mooy guddi gi mooy démb gi nga xam ne mooy guddi gu weesu gi. kon Omar xam na ni fitna boobu mooy bunt bi maanaam mooy fi ñu commencé te dootuñ ko tëj nag ba abadan. xoola ba léegi actuellement ni jullit ñi jóguñ ci fitna ba ñu reyee Umar radiyallahu anhu ba fii ñuy waxe nii jullit ñi jógewuñ ci fitna. jamono yi Abubakar amul problème wante jamono ji bi ñu reyee Umar kon Umar moo doon buntu nan la ñu reyee Umar kon Umar bi mu jógee aj gi mujjee def bi mu jógee aj ba ñëw ci Batha dafa ñaan yàlla daal ni yàlla sama at mi ngi jëm mag te li ma yilif àddina bi dafay gën a yaatu mënatumaa dem fu ne te lenn lu ci nekk man maay responsable bi yàlla maa ngi lay ñaan nga jël sama bakkan ci sa yoon wi te nga may ma marqué shahada ci sa dëkku yonent bi. foofu saxaaba yi dañoo xaw a jaaxle shahadatun fi baladi rasulillah yani allahumma tawaffani fi sabilik warzuqni ash-shahadata fi baladi rasulik. Madina amatul xeex léegi istishhaad Umar nan lay am martyr Madina amatul yéeféer ñëpp ay julit lañ kon léegi ana martyr fan lay ama ci Umar. en tout cas Umar ñaan na jeex na léegi nag benn bis Kaabul Ahbar daani Umar ñetti fan moo la fi dese nga génn àdduna. Kaab ku yéeme la woon ñetti fan moo la dese yaa amira muminin ihad fa innahu lam yabqa laka min alxayaati illa thalathatu ayam. kon nag yaa amira muminin dénkaaneel ñetti fan la dese ci àddina bi. Umar ni ko loo ci xam mu ne ko maa ko jàng ci tawrat fil kitab. Umar ni ko Allah noonu la ko Allah raaytu Umar ibn Xattaab fi tawraat mu ne ko déedéet du sa tur laa gis wante melokaan yi ma jàng ci yow ci melokaan yi mooy yow moom préparé wax jooju nag kës boobu ne am na ñoo xam ne dañ koo jam ni wérul wante Kaabul Ahbar ñu ne lu tax Kaab wax ko ñu ni parce que Kaab xanaa dafa bokk ci mu amaraat yi ndaxte Kaab bu juif la woon jóge Yaman nekk ab juif wante dafa tuur jamono Umar ibn Xattaab. Kaab Ahbar nekkul saxaabi wante saxaaba yi dañ daan ñëw ci di jël xam-xam ku ne xam na ne yahudi ñoo ëpp xam-xam jullit ñi ci wàllu téere yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik alladina yaqra'una alkitaba min qablik mooy ñen mooy Abdullah ibn Salam Zayd ibn Sa'na ak ñoom ñu juif yi nga xam ni ñoom ñoo xam tawraat léegi kon loolu la ko jàng. benn bis Umar ibn Xattaab dajeeg benn waay bu naan Abu Lu'lu'a al-Majusi. Abu Lu'lu'a mi moom Rome la maam Rome la dëkk Rome la
romain yi dañ koo jàppoon ci perse yi kon léegi al aslan ma ruumi yu daar wa farisi yul asl ruumi yu daar romain yi ñoo ko jële woon ci perse yi léegi jullit ñi xeex ak romain yi jàppal ci ay jaam Abu Lu'lu ak bokkaale ci Majoosi jaamukat safara la léegi ñu indi ko Madina léegi nag mu nekk cëru al Mughira ibnu Shu'ba maanaam ko léegi jaamu Mughira ibnu Shu'ba la benn bis wante xam nga boo seetloo Umar dafa toroxal romain yi toroxal perse yi ku ne xam na xeexu Shaam xeexu Yarmuk Tustur yooyu yëpp Omar dafa toroxal romain yi ak perse yi wax nañu affaire Rustum ak ñoom Artaboon ñu ñëpp wax nañ leen ñoom Hurmuzan sax dina ñëw léegi moom mbiram dana ñëw léegi nag Abu Lu'lu loolu mu denc ko ci xol bi parce que ay buuram ak ay cosaanam ay giiram yëpp Omar rey na leen Abu Lu'lu moom téyelim téye rek Omar fekk ko fa benn bis ca muy liggéey moom nag tëgg la woon danaan defal li na raxa yooyu ñuy mooñe yooyu ñuy maanaam bu fekkonte ni xam nga machine machine la wante wal bi ñuy defee loxo nag nga xam dafa métti lañ koy defee jumtukaay goo Abu Lu'lu moo ko doon defar da koy defar Omar ni ko yow dégg naa da nga defar nangam fekk booba Abu Lu'lu avant loolu mës naa ñëw ci Omar ni ko man de al-Mughira ibnu Shu'ba daf may laaj bis bu nekk li may laaj dafa bari te li may jox bariwul maanaam li may liggéeyal dafa bari te li may jox bariwul Omar ni kon léegi nañuy yokkal Abu Lu'lu dañ koy jox par weer Omar benn bis moo bokk ni ko yow dégg naa da ngay defar lii da ngay defar laa da ngay defar lan nga da ngay defar li naan raxa mu ni ko sami'tu annaka tasna'u raxa yaduuru fi bil hawa Abu Lu'lu ni ko la asna'anna laka raxan yatahaddathu bihi an-nas mu ne ko naa la defal benn raxa boo xam ne de àdduna bépp koy waxtaane kon boobu Abu Lu'lu ma ngay préparé kon waaye ma ngi koy junj Umar waaye nag foofu Umar daal di geesu daal di jaam bi day tëkku na ma bon Umar nag booba ba léegi jàppal ni Abu Lu'lu boo koy rey loolu moom nekkul ci xelam benn bis nag Umar di julli fajar te Umar musaan julli daf daan guddal ci julli gi léeg-léeg mu tari sootu Nahl sootu Bara sootu Yusuf xam sootu Yusuf maanaam mu guddal lool ci julli fajar gi bi Umar rukkoowee nag fekk Abu Lu'lu dafa ñëw xam nga booba amul courant bu fekkoon courant la ñuy taal lamp yi dinañ xam ni diw moo ne ci biir jàkka ji wante lëndëm na xëy na lëndëm gi doo mën a gis kenn Abu Lu'lu moom it daal di am lu mu maskaw ñëw taxaw ci julli gi ñoom it ne ñëpp ci saat bi ci kanam fekk nag xinjar li naan xinjar mooy paaka yooyu nga xam ni moom la ñuy wax sart yaakaar naa dafa xaw mel ne sart ci baykat yi ñoom ñoo gën a xam te sart moo gën a dëng xam naa ni nag Yaman ku dem Yaman paaka yooyu ñi dana bari ñoom ak Oman ab paaka la bu ñaw a ñaw moom nag da cee def posan mu posane ko ay fan muy posane paaka bi nga xam ne kum jam même léegi nag Abu Lu'lu bi muy jam di jam nit ñu wër ko xam na ni mënut a dem fenn ci saa si nee na Abdurrahman ibn Awf comme ni ko
ibnu Kathir indi ko ci bidaaya wa nihaaya nee na Abdurrahman ibnu Awf moom moo jël benn manteau bu diis rek xëpp ko sànni ko léegi bi mu ko sànnee nag mu daal di xëj affaire bi mu fakastalu mu xam ni moom léegi day dee mu daal di rey boppam parce que bëggul ñoom ñu koy rey ndax buñ ko jàppee mën naa am ñu rey ko rey bi metti loolu la yaakaar mu daal di rey boppam ci saasi bi mu reyee boppam te gis ni dee na kon Abu Lu'lu'a moom mbiram jeex na foofu rey na boppam jeex na mu des Umar ñu daal di jël Umar ñu daal ko yëkkati wante li yéeme ci mbir mi mooy julli ga dañ koo àggale julli ga yàqu fa rey nañ Umar ci saasa am ko ñi nee nañ Abdurrahman ibn Awf moo àggale julli gi ñi nee nañ Abdurrahman ibn Awf mooy ki sànni manto bi kon Abdurrahman ibn Awf mënta àggale julli gi sànni manto bi kon léegi keneen moo jiite ki nekkoon ci gannaawam rek moo jiite Abdurrahman ibn Awf daal di nekk ci bokk ci mbooloo mi nga xam ni ñoo doon jànkonte Abu Lu'lu'a al-Majusi mu daal di mu daal ko sànni manto bi mu daal di rey boppam ba mu reyee bopp nag ci la kon jeex na ila jahannama wa bisa al-masir moom Abu Lu'lu'a mbiram foofu la yam ñu jël Umar yóbbu këram foofa nag Umar foofa ñu wax ni Umar ni Abbas ci foofa xoolal ma ku ma rey Abbas ba mu demee xool daal di ñëwaat daal ni ko Ghulaamul Mughira ibnu Shu'ba de moo la rey jaamu Mughira ibnu Shu'ba la mu ne ko as-sunna mooy liggéey tëgg boobu mu ne ko waaw mu ne qaatalahu Allah kuntu amuru lahu ma'rufan ko man de damaa waxoon ñu yokkal ko li ñu koy jox sax qaatalahu Allah Umar nag xam nga dañ ko rey mu xam bi mu xëmmili ko mu laaj ndox daal di jàpp julli fajar wante lim jëkk a wax laata muy bi mu xëmmili ko lim jëkk a wax mooy asalla al muslimun al fajr est-ce que julli nañ ñu ne ko waaw julli nañ mu ne waaw alhamdulillah la hadda fi l islami liman la yusalli maanaam ku dul julli amoo wenn cër ci l'islam Omar foofa docteur bi nga xam ni mooy fajkat bi mu ñëwee mu xool Omar ñu jox ko soow bu naanee soow mu génnaat ci jam-jam yi bu naanee soow mu génnaat kii ni ko fajkat bi ni ko i'had ya amir al mu'minin mun ko ya amir al mu'minin dénkaaneel yaakaaruma ci yow ak dund Omar ni ko saxiix li nga wax dëgg la boo ma waxoon leneen kon ma weddi la law qulta ghayra dhalik la kadhabtuk boo ma waxoon leneen lu dul loolu kon man la li nga wax du dëgg ndeysaan allahu akbar Omar ni doomam Abdullah jëlal sama lex nga teg ko ci suuf mu teg ko ci Omar jooy yu metti daan ni yaa layta umma Omar lam talid Omar yaa laytani kuntu shajaratan tu'dad aka neexoon ma nekk garab ñu dagg ko mu jeex nga xam ni fala sama mbir fala yem nan la jàkkaarloo yàlla Omar mooy wax lii Omar mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko Omar àjjana nga jëm Omar gis naa la ci àjjana Omar gis naa sa pale ci àjjana ma ne Jibril ku moom pale bi Jibril ni ma Omar moo ko moom loolu lépp Omar ci subhanallah wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an hawa Omar ni man nan laa jàkkaarloo yàlla Omar li mu doon problème mu daan ni aka neexoon yaayu Omar bañ a jur Omar aka neexoon ma bañ a am nan lay maanaam Omar jooy na jooy yu métti métti moom Omar radiyallahu anhu léegi nag
foofa Omar daan ni Abdullah ibn Omar ni ko demal ci Aïcha boo demee nga ne ko Omar ibn Khattab nee na boo demee nga ne ko Omar ibn Khattab bul ko wax amirul muminin nekkatuma amirul muminin boo demee ci Aïcha nga ni ko Omar ibn Khattab nee na dafa bëgg ñu denc ko mu ànd ak ñaari waayam yooyee ñaari xaritam yi la bëgg a dendal foofu ñu denc ko foofu ci këram. Aïcha dani man de loolu dama ko bàyyi loon pour sam bopp wante dinaa ko gënale sam bopp tey ji maanaam tey jii dinaa ko jox place man ma ñàkk. ñu dikk ca Omar ni ko Aïcha d'accord na nee na ñu indi la fa. Omar daal ni alhamdulilah rabbil alamin sama àddina li ma doon sama gént gépp mooy man ak sama ñaari ndaxte xam nga fokk ñu xam Ali radiyallahu anhu bi Omar génnee àddina Ali dafa ñu fekk ñu tëral ko Ali mooy wax de Ali mi nga xam xoolal chiit yi nañ mel ci Omar Ali li muy wax Omar dégg la Ali li muy wax Omar Ali ni aka neexoon bu may génn àddina ma génnee àddina ci melokaanu waa ji maanaam ma génn àddina ci comme ma mel nii man maanaam Omar dundam Ali daf ko mës a ñee Ali daani ko arju an yaxshuraka allahu maa saaxibayka kam marratan sami'tu rasul allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul dahabtu ana wa abu bakar wa umar wa xarajtu ana wa abu bakar wa umar wa daxaltu ana wa abu bakar wa umar Ali ni ak neexoon ma mel nii tey jii mu ne ko Omar mu ne Omar fekk Omar lañ tëdd Ali ni damaa yàgg dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax lu bëree bëri naan man ak Aboubacar ak Omar ñëw nañ man ak Aboubacar ak man dem naa man ak Aboubacar ak Omar génn nañ man ak Aboubacar ak Omar toog nañ man ak Aboubacar maanaam yonent bi liy wax lu bëri naam man Aboubacar Omar maanaam ñoom ñett dama ko yàgg wax paquet la maanaam ñoom ab paquet la ñu goo xam ne mënuñoo tàqali ko ñoom ñaar fokk ñooy ànd ci àddina bi ñooy ànd buñ génnee àddina ñoo bokk fi ñu leen denc yawmal qiyaamati ñooy nekk yawmal qiyaamati ñooy dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi maanaam àjjana laay wax ay dëkkaale lañu ci àjjana kon ñoom ñett lañ ba jannatul firdaws ndeysaan kon Omar loolu la wax léegi Omar daan ni ñu ne ko kon nag aw si yaa amiral muminin kon nag léegi dénkaaneel mu ni maa ngi mu ni xilaafa kii nag gisuma ku ko gën a yey ci juróom benn nit ñi may tudd tànn leen ci juróom benn nit ñi may tudd Ousmane ibn Affan Ali ibn Abi Talib Zubair ibn Awam Talha ibn Ubaydillah Saad ibn Abi Waqas Abdurrahman ibn Awf xam nga kon dafa jël ci al ashratul mubashirina bil janna la jël fukki ñi nga xam dañ leen a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a bégal ni leen àjjana ngeen jëm ci fukki yooyu ndaxte fukki yooyu daanaka ñoo fi des ndaxte Aboubacar nekk fi génn àddina Omar te mooy moom génn àddina kon moom bokkul léegi ak Saad ibn Zayd Saad ibn Zayd Saïd ibn Zayd laay wax moom du mën a bokk ndax Saïd ibn Zayd maanaam dafa jege Omar ba ëpp Saïd ibn Zayd dafa jege Omar ba ëpp Ubaydullah Amir kii laay wax Abu Ubayda Amir ibn Jarrah nekku fi génn àddina Omar daan ni bu fekkoonte Abu Ubayda moo fi nekk mi ngi fi kon moom laay teg mu nekk xalifa ndax bu ma yàlla laajee ëllëg ma wax ni ndax sa yonent moo wax ni aminu hadihi al umma mooy Abu Ubayda Amir ibn Jarrah nga xam ne mooy kóolu teg xeet wi bu fekkonte ni ab administration la ma ne secrétaire général bi moom la yonent bi tabb Abu Ubayda Amir ibn Jarrah bu fi nekkoon moom laay teg muy jiit muy xalifa
nekku fi nag juróom benn yi ñooy ñi nga xam ni tuwfiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa anhum raadin juróom benn ñi mooy ñi nga xam ne yonent bi génn àdduna te ba muy génn àdduna daf leen a gërëm mooy ñi ma tudd léegi Ousmane Ali Talha Zubair Saad bin Abi Waqas Abdurahman ibn Awf ñii ñooy ñi nga xam ni ñii ñooy ñi nga xam ni ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy génn àdduna ñooñu muy nag muy leen nag muy leen mu ne Abdullah ibn Umar doomam la mu ne Abdullahi yoonam ñëwu ci wante dafa leen di seede Abdullahi yashhadukum Abdullahi wa laysa lahu min al amri shay Abdullahi nag yoonam ñëwu ci xoola Umar mi ngi maandu ba ni muy génn àddina Umar ba bi muy génn àddina ba ni muy génn àddina mi ngi maandu Abdullahi mais Abdullahi tam waru ci woon a bokk ndaxte doomam la Saïd ibn Zayd nga xam ne bokk na ci mubashirin bil janna lu tax bokk ci ndax daf koo jege moom mooy borom këru rakkam kon du ci mën a bokk foofa nag kon Umar ci la génn àddina ci la deme ci la Room deme ila jannati naim ñu denc ko ci wetu ñaar xam nga kon maanaam paaka bi nga xam ne moom la ñu rey Omar paaka boobu moo nekkoon ci ñoom moo nekkoon ci diggante Hurmuzan ak Jufayna ak Abi Lu'lu'a al Majusi wante Hurmuzan mi tuuboon na Hurmuzan tuub na Hurmuzan borom xam ñu bari gis na nee nañ Hurmuzan maanaam moom ne Hurmuzan aj na ànd ak Omar maanaam Hurmuzan aj na ànd ak Omar ibn Khattab kon léegi rey gii ñu rey Hurmuzan daanaka Ubaydullahi foofu borom xam-xam yi nee nañ Ubaydullahi foofu def na ak njuumte ñeneen ñi déedéet Ubaydullahi nu mu defee njuumte ndaxte moom ba mu gisee paaka bi nga xam ne moom la ñu reye woon paaka bi nga xam ne moo rey Omar paaka boobu moom lañ fekkoon moom ak Hurmuzan ak Jufayna ak Abu Lu'lu'a ñoom ñett ñooñi ñu yor paaka bi mu mel mu am lu ñuy diisoo mu ne kon kii luñ diisoo la ñoom ñett surtout na nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ci cosaan xam nga Hurmuzan mooy saaxibu Tustur maanaam moo nekkoon moo dëkk Tustur maanaam mooy buuru Tustur la Omar Hurmuzan dafa mës a am lu muy dencal Omar moom Hurmuzan nii dafa mës a am lu muy dencal Omar ba nit ñi dañuy sikk sàkk ci lislaamam lu tax ndaxte moom buur la woon Omar a ko xañ nguur ga ba pare jàpp ko jaam indi xam nga ni kooku du mën a kii na gëm na nag tuub na lu tax mu tuub ñàkk pexe ndaxte ci kaw jaasi la tuubi bu tuubi ñu rey ko mu daal tuub wante borom xam-xam am na ñoo xam ne ni am na ko gis naa Omar ak Hurmuzan ñu nekk ca aj ga muy aji maanaam gis naa Hurmuzan di aji kon Hurmuzan julli li nga mën a gis mooy julli la wante comme Ubaydullah gis na leen ñoom ñett ñoo ñii te paaka bi rey Omar moom lañ yoroon Omar fokk Omar génnagul àddina ndaxte Omar bi ñu ko jëmee am na ñetti fan mu soo génn àddina Omar daal di wax kon nañu tëj Ubaydullah nañ ko tëj xalifa bi nga xam ni ki nga xam ne moom moo koy wuutu na xool mbiram mu àtte ko bu koy rey ko moo xam nu muy def ndaxte léegi Omar génn na ci maanaam Omar du amul lu muy digleti ndaxte jam nañ ko déjà ma ngay génn àddina léegi mun ko nañ ko tëj bu ko defee ñu xool ki nga xam ne moo koy wuutu ñu xool ñoom léegi nag bi ñu bàyyindi affaire Hurmuzan te ñëw ci nan la ñu tabbi Ousmane léegi nag ñoom juróom-benn ñi dañoo toog diisoo léegi Abdurrahman ibn Awf daal ni li ma gis mooy ijaalu amrakum fi salaasa maanaam ñun juróom-benn ñi mënuñoo falondoo léegi nañu génnee ñett maanaam nañu fal ñett ñooñu
ñoom ñooy xool seen biir léegi Talha daan ni man fal naa Ousmane Zubair daan ni man fal naa Ali Saad ibn Abi Waqas daan ni man fal naa Abdurrahman kon léegi kon Talha ak Zubair ak Saad ibn Abi Waqas ñoom ñett ñoom génn nañ fekk Omar dafa ni woon bu fekkente ni Saad ibn Abi Waqas moom moo nekk buur moom moo nekk njiit muy noonu bu ko nekkul kenn ku ko nekkit na jël Saad na fal Saad mu dem mu nekk gouverneur ndaxte bi ma koy folli yu ma ko ci ni dafa xamul de déedéet folli yu ma ko ci ni dafa war tamit kon léegi loolu lu may dénk la képp ku nekk njiit rek na bàyyi xel ci Saad bu fekkee Saad ci bopp mooy njiit kon muy noonu mais tey moom Saad dafa ni man moom bàyyi naa sama mbir jox naa ko Abdurrahman Zubair daani man bàyyi naa sama mbir jox naa ko Ali Talha ni bàyyi naa sama mbir jox naa ko Ousmane kon léegi mu des kan mu des Abdurrahman ibn Awf ak Ousmane ibn Affan ak Ali ibn Abi Talib ñoom ñett ñi léegi Abdurrahman daani ijaalu antum def na yéen ñaar na ci kenn jox morom ji man tanaasul naa man tamit mu mel dafa ni man tamit man moom bëgguma ko nekk du ma nekk njiit léegi yéen ñaar na ci kenn bàyyee morom yow Ousmane wala Ali na ci kenn bàyyee morom ji keneen ki di nekk njiit mu jeex tàkk foofa nag kii nee na fa askata cheykhaan ibn Kasir nee na fa askata cheykhaan maanaam ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne daan ni pat kenn waxul Ousmane néewul jox naa ko Ali néewul jox naa ko Ousmane kenn ku ne da nga ni pat xëy na kenn ku nekk bëgg ngaa jiite mais lu tax du bëgg a jiite ngir àddina de ngir jullit ñi ngir defar foofa Abdurrahman ibn Awf daal ko léegi bàyyi leen man ma tànn ñu ne ko waaw kon tànn Abdurrahman ibn Awf nee na am naa ñetti fan am problème kan lay tànn Ousmane lay tànn wala Ali lay tànn Ousmane wala Ali kan lay tànn kan Abdurrahman ibn Awf ñetti fan di wër ci kër Madina yi ci kër yi kan ngeen tànn Ali ngeen tànn wala Ousmane amu ci kenn koo xam ni wax nañ la nga wax keneen nga wax Ali nga wax keneen ku Ousmane léegi nag loolu maanaam day am loolu nag tegtalewul dara ci Ali léegi bi ñetti fan yi jeexee nag ñu daal di tasewaat ñoom biñ kenn ku nekk nag bi ñu tasee Abdurrahman ibn Awf daal di wax ci yow wax yu rafet Ousmane ni mel ak ni fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg Ali ni mel fa ko yonent bi alayhi salatu wasalam teg ak tamit ni mu jege woon yonent bi alayhi salatu wasalam loolu lépp wax ko après mu ni Ousmane tàllalal sa loxo ñu jaayanteeg yow Ousmane mudda yadak nu bàyyi yook ci la Ousmane tàllale Abdurrahman ibn Awf moo jëkk a jaayante Ali daal di jaayante Ousmane mu jeex kat problème amul foofu nag problème amul foofu bu kenn nekk di laaj après di laaj naan lu tax Ali est-ce que Ali da Ousmane biñ pare amuñu déedéet amuñu benn problème amuñu problème foofu Abdurrahman ibn Awf jaayante na Ali ñëw jaayante mu jeex tàkk mbirum tànn la woon rek tànn la Ousmane parce que Abdurrahman ibn Awf nee na gisuma ci nit ci Madina ku ma laaj nga ne Ousmane ku ma laaj nga ne Ousmane loolu maanaam bul fàtte ni saxaaba yi Aboubacar moo ci gën biñ paree Omar après Ousmane léegi nag Ousmane ci li gën a ëpp ci borom xam-xam yi léegi Ousmane ak Ali kan moo ci gën borom xam-xam dañ koy wute ñetti wax da ci am ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ Ousmane a gën ñeneen waa Kuufa ak ñoom ñëpp nee nañ Ali moo gën maanaam ñi gën a tuuti nee nañ Ali moo gën ñetteel wax nee nañ ñoom ñaar ñoo yem ku ci mel ne Imam Malik lim gis mooy ñoom ñaar ñoo yem ci ngëneel wante bu dee ci wàllu xilaafa gi moom Ousmane moo gën a yeey Imam Malik wax waaye Imam Malik ci wàllu ngëneel lay wax ndaxte kenn ku nekk am nga sa ngëneel wante li nga xam ñoo ëpp ci borom xam-xam mooy Ousmane moo leen gën ndaxte moo gën Ali ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na benn gént gum géntoon daan damaa gént
peese ma ab misaan balance buñ wàcc ci kaw asamaan ñu teg ma ci ab côté léegi daal di xeer yépp na ñu teg leen ci benn côté maanaam ma gën leen diis après ñu daal jël Abubakar teg ko ci ab balance maanaam teg ko ci ci côté bi beneen côté bi ñu teg fo xeet wi te yonent bi newu ca Abubakar gën leen diis ñu jël Omar teg ko ci beneen côté bi ci balance bi jëlaat xeet wi teg ci beneen côté bi te xeetoo yonent bi néew ci Abubakar néew ca Omar gën leen diis yonent bi gën di mooy wax de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daani ñu jël Omar ñu jël Ousmane teg ko ci benn bi jëlaat xeet wi yonent bi néew ci Abubakar néew ci Omar néew ci Ousmane gën leen diis après ñu daal di yëkkati balance mu dem foofu ñi nga xam ñoom ñoo ni Ousmane a gën foofu lañ ko teg ala kulli xaal duñ ci sori kon Ousmane fal nañ